asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki SENactu yi kon ni leen ko waxee ndeysaan tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy fi nga xamante ni barab bi nga xamante ni ñu indi fi tey jàmbaari Serigne Touba ja jàmbaari Serigne Massamba ja di Serigne Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Massamba Lazane Ba tey nag ñu taxaw ak sunu baay boo xamante ni ku ràññeeku lool ci yoon bi di yoonu murit di bàyyi Serigne Sylla Baye Fall moo mel ne sunu baay ginnaaw bi ñu la nuyoo tey gis nañ la fii nga xamante ni tey bi nga fi ñëwee képp ku njabootu Cheikh Massamba tey fekk nga ko fi tey ndax tey bi nga ñëwee tey ban yëg-yëg tey nga am ak tey lan moo xew lan la xanaa gis lu mu mës a gis. ndeke jamono ni muy doxee. noonu la xar baax di doxee. sëñ Moustapha Massamba yi moom sëñ Massamba. andiwaat na lu yes peq ci borom Pastef yi. soññi na ñi am Pastef jàngal na ñu amagul woon Pastef ngir ñu jóg dox ci ab Pastef. ndax lii xew fii tey day xam naa jamono nag laaj na ko. waaye ak doxam. aw fitam ab juddoom am xelam jëfam ci jumaay ji ak dëkk bii mel na ni yàlla da koy seere ndax yàlla du taxawal nit muy jëf ju jóg taxaw nit bu taxawee di jëf lu mu jëf mu tëdd moom mi doon jëf bu tëddee jëfam a jóg taxaw di ko seede léegi la sama xel dem ci sëñ Saliou Mbacké man leen mujj seedu bu doon tee bari lee sëñ Saliou du toll ni mu toll ndax daa ama ni mag topp leen di làq seen i ngërëm la ko dal nag daa mel ni moo dal sëñ Moustapha Massamba mi ay góor yi yàlla yu mag dañ ko féete woon kanam na ci ndigalul baayam te kenn mënu ko ca mooy dem bay sëñ Massamba yàlla fayee ko loo xam ni mooy dëkk bii tey mooy jumaa ji mooy kër sëñ Massamba gee mu fi des mooy këram gii mooy taalibe yi ko wër gis naa ci tey jii ñu koy waajee jox yàlla lu rëy loo xam ni wóor na ma ni ab liggéeyam ak jaamam moo ni toll ndax mbër jur la taxul di mbër bu la mbër juree jox la ute soo liggéeyee boo yàggee adduna di mbër ni moom sëñ Moussa nag dem naa ba xam ni daa doon sëñ Massamba doog koo doon ak doon bokkul ñi ko doonoon te doon ko matériel bi ñu yoroon ba tax ñu leen naw moom noonu ràng sëñ Moustapha mu liggéeyee ko yàlla sanc dëkk bi def fi jumaa ji def fi kër sëñ Massamba def fi këram sëñ Mamor ak rakkam ne fi wetam taalibe yi seqaleen damaa toog ci la ñun ma sëñ Moustapha nelaw na ma woo ab taxi mun ma gaalaal nga jëm mun ko déedéet ci la ma fekk dama bëgg nga wax ma loo may fay ngir dama bëgg a fekkee jorob ba mun ma jox ma nanga man ko boo ko dolli woon sax ma jox la ko ndax ku mel ni sëñ Moustapha ku dégg ab dencam di ko tangamlu xamoo li yàlla def ci mbooloom denc ci yërmande ca denc booba kon ñoo ngi sant tey gërëm di ñaanal ab taawam sëñ Ahma ak sëñ Cheikh ak su xaway su yàlla guddal seenu fan te boole ko seeni mag ak seeni rak ci barkab sëñ Touba maa ngi ñaanal soxna Astu Gaawaan ak Abdou Xafoor rakkam yàlla guddal seenu fan te bu ñu dee séddale seen barkab baay yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barkab Xaadimu Rasuul am naa mbég am naa xol bu sedd yokku naa Pastef bëggaat naa yàlla bëggaat naa sëñ Touba xalaataat naa sëñ Massamba digganteem ak sëñ Touba loolu laa fi gis. ok jërëjëf Baye Sylla ko ñu jaajëfal la bu baax a baax nekk koo xamante ne ku ràññeeku loolu ndesaat ci tool bi toolu murit waaye ban kàddu tey ngay tàggatoo ak taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Massamba fan lañ war a teg seen tànk tey bu ñëwee gis dëkk bi itam sëñ Moustapha def liggéey bu yaatu bi itam taalibe sëñ Massamba tey lañ la war a jàngatee ci mbir mi Baye Sylla. xanaa topp sëñ Mamor mi rakkam te làq ngërëmam ñu bokk yaari waajur sëñ Mamor ab murit la dëkk bi amatu fi bàyyi mooy bàyyi ñëpp kon bu wutoo sëñ Massamba ne fi sëñ Moustapha jox ko ute bi te wóor na ma ni ab liggéeykat la ndax jumaay ji def na fi junni bëri yooyu ciment ay yoon def fi ay millions te booba du xalifa kon bu sëñ bi randoo dem àjjana mu ne fi ñu toppan sëñ bi topp ko incha allah rabbi sëñ Mamor dina yeggale jumaa ji kartanu yàlla loolu laa gis maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di jaale ñëpp di ñaan sëñ bi yàlla na yàlla dogal mu dëkk ak sëñ Massamba bis ni ki tey sant naa yàlla nag ndax sëñ mu demit Fall ba waxe ni ma mun la tàggee waaju baax bu la fa kenn jëkk man ko faal nu may def ba kenn du ma fa jëkk mun ma ku la jëkku di def ñeen fukki lexlaas jëkku la fa ndakal ma ko wax ma ñaanal ko ñeen fukki lexlaas doo ko jël oto wàcc fii bala ma fay jógee ñu ñaanal ko ba noppi jërëjëf. waaw kay jërëjëf Baye Sylla ñu jaajëfal ko kon mbokk yi ñu ànd rek daal di egg ci keneen incha allah jërëjëf.